ñëpp ak presse bi ñu fi nekk ñëpp siyaare nañ leen da ngeen nu balaq sëñ Muntaxa moom sama waay la. am na koo xam ne sama waay dañuy sama waay la moom am na koo xam ne daal am na koo xam ne sama waay daa ñëw léegi ma ne ko acte wala aka léegi daal ñaar yooyu laa ko laaj léegi sëñ Assane nee naa ko daal acte wala aka kon nag mu ngi noonu maa ngi nuyu Murtada moom it di ko siyaare baax tawfiq ak bokk yëpp da ngeen nu balaq mboolem ñi fi teew kenn ku ci nekk noo ngi lay fekk fa nga nekk di la jox sa wàccuwaay nuyu Serigne Bassirou Kandji mi moom it nga xam ne fekk nañu fi léegi bis bi yàlla na yàlla eggale lépp sunu borom dëgëral ko ni ma ko waxee woon léegi di ñaanal Serigne Koso nuyu Serigne Maam Thierno moom Cheikh Ahmadoul Mountakha moom it waaye di nuyu ak a ñaanal jëwrin Alaaji Mbakki Fay mi nga xam ne mooy jëwri ni béréb bi yàlla suñu borom gën koo dollee dëgëral gën koo dollee kattanal xaj na bokk yi loolu la ñu waxoon ci tomb bi ñu waxtaanee ko mooy fàttali rek dunduk soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso ci ñaari guddi yi nga xam ne mooy ñaari guddi ndakaaru diggante le 19 ak le 20 tey jii ñu nekk ci le 19 bi ñu tànn ci ngont moo xam ne dañ koo jagleel soxna jaara te ku ne xam na ne histoire am da cee bokk mooy ñaari guddi yi kon nag noo ngi leen di balwaq noo ngi leen di jéggalu xaj na xataayu yitte yi ak béréb yi ñuy xaar ne kon dana nu gën a yàggal jataay bi waaye maa ngi ciy soññ sama bopp di ci soññ ñëpp wan ne rek ndamulu sëriñ bi la te it jëf la ju am solo yoo xam ne histoire da koy fàttali waxtu wu nekk kon na ngeen du balaq sëñ Bay kon maa ngi jéggalu ginnaaw yaa doxoon suñu digganteeg bokk yi delloo waatal ma ñoom ñëpp nuyoo bi ak siyaar bi seeni loxo asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Gana sant nañ bu baax xañ na ndax gàttaayu waxtu wi la rek ak xat-xat yi waaye bu soobee yàlla ni ma la ko waxe woon ci ba ñuy xamante ca année yu jëkk ya ca mayel kóllëre googu rek nan ko fasaat fii ci bisab sëriñ Touba bi dinañ fexe ba di changé waxtaan wi yóbbu ko ci ñaareelu fan bi ba nga xamante ni bi bu boobaa li ñu bëgg a développé dinañ ko xam ndax bi ñuy nekkee ci safar bi ngay def benn émission ak Pape Anne dama ne faaw ñu indi ko ñu def benn émission boo xamante ni bii dafay doon ci nekk ak sëriñ bi Ndakaaru su boobaa loolu dinañ ci liggéey te yaakaar naa gaa ñi daanuñ ci gën a bég mais sant nañ bu baax a baax daal ñu ngi jaajëfal bokk yi kon dañuy sëñ Mbay ko de ñu delloo leen kàddu gi sëñ Talla Gueye mën naa ñëw jàng sëñ Ablaat moom la sëñ Maam Thierno yebal ngir mu ñëw waxtaan ak daayira soxna jaare yeeg mbokk yi fi teew kon sëñ Gana yoo xam naa ñu yiwee la rek naka taw fii Mbàkke ñu ngi delloo siyaar baax sëñ Bassirou am naa jàmm bu baax kay kon ginnaaw moom yéen ñi ko daa taxawee gën leen a dëgëral seen taxawaay rek taxawaay weesu noonu ñi ngi